محمد وزبير عاصم وعلي مقداد در بن الأعناق للقثم وصليا يا إلهي وزينا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم إنك أنت العليم الحكيم kon ñu wéy ci firim xilaaf mi ñu nekkoon tey ñu ngi doore ci buntu ñaar fukkeel ak benn alfaslu alhaadi wal ashruun buntu ñaar fukkeel bi ak benn buntu boobu Cheikh El Hadj Malick dana la ca wax dikri man kaana yadribu al a'naaq mooy suñu masaana atte ba dara desu ci lu dul rey ñan ñooy rey googa ña koy méngoo buntu boobu Cheikh El Hadj Malick dana la ko ci wax wa xuraasuhu ak ña ko daan garde Cheikh El Hadj Malick dana la wax ñooña ñan lañ ci buntu bi wa man yaxdu lahu al ibila ak ñi nga xam ne ñoo daan woyal gëléem yi ngir gëléem yi sawar Cheikh El Hadj Malick dana la ko wax ci buntu bi wa muftihi ak ñi nga xam ne ñoo ko daan ubbeel dana la ko wax ci biir buntu bi wa muaddinihi ak ñi ko daan noddal wa nuwaabihi ak bu demee bay génn Madina ñi mu daan bàyyi Madina ngir ñu wuutu ko fa wa umaraa'ihi ak njiitam ya nga daan jël di leen jiital itam buntu bi dana la wax tomb yooyu ak yeneen tomb yu ci aju muhammadun wa zubayrun aasimun wa aliil miqdaadu durraabu la'naaqa lil qusami muhammadun muhammad ibnu maslama wa zubayrun ak zubayru ibnu al-awwaam عاصم أك عاصم ابن ثابت المقداد ابن عمرو موم لاني واخ ابن الأسود إسواء شيخ الحاج مالك نينا ني دراب الأعناق bu yonent bi masoona atte bañ ne ñii ñoo war a rey waaji ñooñu ñooy rey ñoo jël jaasi ji rey duraabu de waaw duraabu nag la war a doon lu ko mooy rek wazn bi dafay damm lil qusami ñeel aji boole jëw yiw wala aji mat ja kada ibnu sufyaana qaysun qaa'imun jaladun maqaama di shurtatin faxfad wala tarini kada naka noonu ibnu sufyaan moom ngeen def de mooy Daxaak ibnu sufyaan ca la bokk qaysun ak qays ibnu saad ko jur kooku ca la bokk saad moomu nag qaa'imun aji taxaw la jaladun aji dëgër la moom moo yore woon maqaama di shurtatin moo meloon ni ab policier boo xam ne mooy taxaw di garde yonent bi sallallahu alayhi wa sallam faxfad na nga wattu loolu wala tërimi te bul soloolu la wóor kon tomb bi mu la njëkkoon a wax muy yonent bi suñu masaana àtte ba gëstu mboolem lay yi nga xam ne sharia tëral na ko ak yi nga xam ne aada nangu na ko te mu rafet te wuute wut ak sharia ak yi xel nangu ñu dajale yépp ba nga xam ne sax na ci sharia ne waa ji dañ koo war a rey ñooñu la Cheikh El Hadj Malick limal ñooñu ñooy méngoo rey léegi nag jeexal na tomb boobu mu di la wax beneen tomb mooy ñan ñoo ko daan garde xuraasu bnu muaadin bibni maslamatin wa xaalidun wa abi bakrin safiyihimi xuraasuhu ña ko daan garde moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la njëkk wallahu yaasimuka min annaasi di wàcc
ñooña day ibnu Muaaz mooy Saad ibnu Muaaz ca la bokk ca ña ko daan garde ibnu Maslamatin muy Muhammad ibnu Maslama kero Uhud moo ko doon garde kon ca ña ko doon garde la bokk wa Xaalidun ak Xaalid moomu nag keroog bi muy ànd ak Safiya guddi googu Xaalid moo taxawoon ca yooni Xaybar ya ndax bañ dara jóge fa di bett yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa Abi Bakrin ak Abi Bakr as-Siddiq mi ngeen dégg muy àndaale bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca ña ko daan garde la bokk Abu Bakr moomu moo ko doon garde keroog Badr Safiyi mi aji sell seen muy moom Abu Bakr Mughiratun wa ibnu Abi Marshadin wa Thubayrun ma'a Bilalin bi Abbadin kadaka humi Mughiratun Mughira ibnu Shu'ba te ña ko daan garde la bokk kero yawmul Hudaybiya moo ko doon garde moo taxaw ci wetu boppam bi wabnu Abi Marshad ak ibnu Abi Marshad kooku mooy Anas ibnu Abi Marshad te ña ko daan garde la bokk wa Zubayrun ak Zubayr ibnu al-Awwam te ña ko daan garde la bokk keroo Ghazwatu Khandaq te ña ko doon garde la bokk moom Zubayr maa Bilalin ànd ak Bilal ibnu Hamama mooy Bilal mi ko daan noddal yaayam Hamama la tudd moo tax ñu di ko wax Bilal ibnu Hamama te ña ko daan garde la bokk bi Abbadin ak ku ñuy wax Abbad ibnu Bishr ñi daan garde yonent bi ca la bokk moo tax Cheikh Al Hadji Malick ne xumi aareef na yonent bi kazaaka ne ko noonu bi Abbadin ci Abbad ibnu Bishr moom itam te ña daan garde yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk kazaaka Zakwaanu Saadun innahum taraku xiraasahu id ataahu allahu min isami kazaaka naka noonu Zakwaan garde na ko ca xare bu ñuy wax Waadil Qura Saad ibnu Abi Waqaas te ña ko doon garde la bokk Cheikh Al Hadji Malick ne innahum wér na ceng ne ñooñu ma lim ñëpp ñu daan garde yonent bi taraku bàyyi nañ xiraasahu garde yonent bi id ataahu waxtu wa nga xamee ne dikkal na ko allahu yàlla min asami ci ñoŋal te mooy wallahu yaasimuka min annaasi mu ne leen nag léegi bu ma kenn gardé di keroog lañ ko mujjee garde moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu ngeen teg léegi nag mi ngi lay wax ñi nga xam ne wa aasimun wa kadaka ibnu rawaxati fil asfaari yaxdu jazaahu allahu dul karami ñi nga xam ne bu yonent bi daan tukki ñooy woyal gëléem yi sawar jamono yi ñu toll am na benn télé boo xam ne bii daanaka ay gëléem rek lañ ciy teg di leen teg la ay woy ñuy daw lu yomb dégg la wa aasimun aasim ibnu al akwa wa kadaka naka noonu ibnu rawaxa muy abdullahi ibnu rawaxa ñooñu yaxdu daanañu wayal fil asfaari ca tukki ya gëléem ya lañ daan wayal Cheikh Al Hadji Malick nag ne jazaahu yàlla na fay ko allahu yàlla dul karami kay boroom ak tedd nga ñoom ñu daan wayal gëléemi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu ngeen teg yaxdu rijaala baraa'un thumma anjashatun haadi alqawaari moom ngeen def de haadi alqawaariiri niswaani nabil karami yaxdu daana wayal rijaala góor ña kon danga naan rijaala gëléem ya góor ña wax yaxdu
daana wayal arijaala gëléem ya góor ña war bara ibnu Malik bara moomu mbokku Anas ibnu Malik la Anas mi doon liggéeyal yonent bi diiru fukki at bara mi mbokkam la dégg nga mu ne la summa anjasatun topp anjasa moom éthiopien la woon xabashi moom xaadil qawaariiri moo daan wayal ña nga xam ne dañuy nuru ay weer ci yomba daanu wala yomba tiit te mooy jigéen ña moo tax yonent bi daf daan wax anjasa naan ko rifkan bil qawaariiri yaa anjasa yonent bi dafa jël jigéen ñi di leen nirole ak i butéey xam nga ay butéey buñ fenqoo rek dañuy toj jigéen nag bu waree ci gëléem ngay woyal gëléem gi sawar bu rëppatee rek mën naa daanu wala leneen fekk fa bu fekkoon sax mu yor aw lor mën na koo tuur lu ci bari mën na caa juddoo nga ne ko man de xawma ñooñu ngay nirooleeg ay butéel mu ne niswaani nabi ñooy soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alkarami yonent bi nga xam ne aji tedd la dégg nga loo teg wa saabitun saabit nag mubtada la kon wax jële jeex na wa saabitun fa xatibul mustafa wa xatibul ghurri aybatihi ansaarihi alxashami mi ngi lay wax nag yonent bi su ma saana am discours bu ñu war a jàng ana ñan ñoo ko koy jàngal wa saabitun saabit ibnu qays kooku fa xatibul mustafa daana waxal yonent bi di ko jàngal ak discours wa xatibul ghurri discours am bu siiw ba aybatihi ka nga xam ne mooy ndëgër laayam ansaarihi kay ndimbalam alxasami moom ngeen def de alxasami nga xam ne daf koy dimbale ci lépp mu njaboot gaag lu mu mën a doon dégg nga léegi noppi na ci tomb boobu mu di la wax yonent bi ana yan boroom xam-xam la tànnoon ngir nit ñi suñu amee lu leen lënt ci seen wàllu diine dem ca ñooñee ñu ubbee leen ca muftihi salmaanu abdullahi summa abu dardaayi zaydun muaadun wabnu awfihimi muftihi boroom xam-xam ya ko daan ubbeel te fees dell ak xam-xam salmaan alfarisi ca la bokk abdullahi ibnu mas'ud ca la bokk abu darda nee nañ Uwaymir la tudd mooy Omar bi ñu tuutal ca la bokk Zayd ibnu Thabit ca la bokk ci ñi doon dajale alquran la bokk boroom xam-xam bu mag la te mënoon miraas Muaaz ibnu Jabal ca la bokk wabnu awfihim ak ibnu awfi seen te mooy Abdurahman ibnu awf te ñu daan ubbeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk Xudayfatun wa kada Amaarun alxulafa wala Ash'ariyu ubayyan uddatal tahimi Xudayfa kañuy askane ca Yaman alyamani nga xam ne moom la yàlla xamaloon secret naafiq yi wa kada naka noonu Ammaar ibnu Yaasir te boroom xam-xam ya daan ubbeel yonent bi la bokk alxulafa ak kuutaaya muy Abu Bakar ak Umar ak Usmaan ak Ali wal Ash'ari ak Abu Musa al Ash'ari moom it ca la bokk te ña ko doon ubbeel Ubayyan ak Ubay moom ngeen def de dégg nga Ammaar ibnu Yaasir ku ngeen teg Ubay ngeen def waaw Abu Musa al Ash'ari nag am nañu ne Abdallah la tudd Ubayyan ak Ubay ibnu Kaab udda limaaleef na ko te ña daan ubbeel yonent bi Cheikh El Hadji Malick nee na soo ko limaalee taltaymi kon nga dëppoo ahlu siira nopp na ci tomb boobu kon léegi dana la wax ñan ñoo daan noddal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muaddinuhu bilaalun aamir ngeen def de aamirun wa ziyaad wa sa'd summa awsun wa abdullahi wa huwa ami
muaddinuhu ña ko daan noddal ka ca jiitu bilaalun mooy bilaal ibnu xamaama jaam boobu nga xam ne Abubakar moo ko moomoon goreel ko dégg nga wa Ziyaad ak Ziyaad ibnu alxaaris ca noddukat ya la bokk wa Saadun ak Saad ibnu Aid ca noddukat ya la bokk suma awsun topp aws wuute nañ ci num tudd nag moom la ñuy wax abu mahdura bu ngeen demee ci téere fiq yi ak téere xadiis yi da ngeen ca dajeeg moom dégg nga abdullah muy abdullahi ibnu ummu maktum wax nañ ne amrun la tudd ibnu qays mooy abdullah ibnu ummu maktum dégg nga wax wate moom abdullahi moomu ami aji silmaxa la ku silmaxa woon la moo tax fuqahaa yi di la wax naan la ab silmaxa mën naa nodd tomb boobu jeex mu di la wax yonent bi su ma saana jóge Madina ngir génn dem xeexi wala aji wala defi leneen ñan la daan jël bàyyi leen Madina ngir ñu wuutu ko fa annaa'ibuuna lahu waqtal xuruuji ilaa gazwin wa xajjin xumaatul ahli wal xurami annaa'ibuuna way wuutu ya lahu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waqtal xuruuji jamonoy génn ilaa gazwin jëm ci xare wa xajjin wala aj xumaatul ahli ñooña ñooy ñi nga xam ne dañuy aab ñoñña wal xurami ak jigéen ña loo teg Uwayfu Usmaanu Abdullahi summa abu Lubaabatin wa Bashirun ma abi ruhumi ñoo nekk ca jiitu Uwayf ku ñuy wax Uwayf ibnu Adbat Usmaan ak Usmaan ibnu Affaan Abdullah ibnu Umm Maktum ca la bokk summa Abu Lubaabata ca la bokk mooy Rifaa lu ngeen teg Rifaa ibnu Abdul Munzir Bashirun ak Bashir te ña ko daan wuutu ca Madina la bokk muy Bashir ibnu Abdullah Abu Ruhami ak Abu Ruham dégg nga kooku romb nañ ko ba jàll loo teg Numaylatun Saa'ibun Zaydun Sibaacu Abu Dujaanatin thumma Abdullahi Dul Qidami Numaylatun Numayla ibnu Abdillah Saa'ibun ak Saa'ib ibnu Usmaan ibnu Mas'uun Zaydun ak Zayd muy ibnu Xaarisata Sibaacun ak Sibaac ibnu Xarfatata Abu Dujaanata ak Abu Dujaana Sammaak la tudd ibnu Abi Aws summa Abdillahi topp Abdullah bi nga xam ne mbokk la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci nampaale moog yonent bi bokk nañ namp Abdullah bii Dul Qidami kay boroom ak njëkk kay boroom ak jiitu loo teg Saadun Muhammadu Abdullahi summa Abu Darrin alayhim rida arrahmani warruhumi bokk na te ña ko daan wuutu bu génnee Madina moo xam day aji wala day xeexi Saadun muy Saad ibnu Ubaadata Muhammadun ak Muhammad ibnu Maslama romb nañ ko Abdullahi ak Abdullah ibnu Ubay as-Saluli kooku te ne ko daan wuutu la bokk tuma Abu Darrin topp Abu Darr al-Ghifari kooku Jundub la tudd ibnu Junaada mooy Abu Darrin Cheikh El Hadji Malick nit ñi ñëpp alayhim yàlla na wàcc ca seen kaw rida rahmaani ngërëmal yàlla wa ruxumi ak yërmandeem wala Sha'ari ibni Asiidin Xaalidun wa Abu Sufyaan thumma Ziyaadun ma'a Muaadihimi wala Sha'ari ak kañi askane ca al-Ash'ar kooku mooy Abu Muusa al-Ash'ari ibnu Asiid kooku mooy Attaaq ibnu Asiid te ña ko daan wuutu ca Madina la bokk Xaalidun Xaalid ibnu Saïd ña ko daan wuutu ca Madina la bokk Abu Sufyaan ibnu Harb te ña ko daan wuutu ca
Madina la bokk Abu Sufyaan nag du turam Saxr la tudd ibnu Harb tumma Ziyaadun topp Ziyaad ibnu Lubayd te ñu ko daan wuutu ca Madina la bokk ma Muaadihim ànd ak Muaad seen muy Muaad ibnu Jabal te ñu ko daan wuutu ca Madina la bokk kada Yaziidun wa Baadaanun humul umaraa walla ala yamanin sihran huwa ibnu Ami kadaalika noonu Yaziidun Yaziid moom ngeen tegge ibnu Abi Sufyaan moom it ca la bokk wa Baadaanun ak Baadaan ibnu Saasaan ca la bokk wa hum nga def da wala humoo ñoom al umaraau ñooy buur ya ñi nga xam ne daf leen a faloon daf leen ay buur mooy ñii jooju wax jeex am nag ñoo xam ne dañ ne humul umara mubtada la ak xabar kaza Yaziidun mu ne wa Bazaanun mu ne humul umara kon da nga naan Yaziid ibnu Abi Sufyaan ak Bazaan ibnu Saasaan ñii boo leen boolee al umara ak ñoom ñu leen jiitu mu ne la nag wallaa méngale ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ala yamanin ca yaman sihran gorom ba muy Aliyun ibnu Abi Talib kooko soo ko xamut huwa moom ibnu Abi mooy doomu baay taxam ba ndax Ali ki ko jur di Abdu Manaaf ñu di ko dàkkantale Abu Talib ak Abdallah ñu jur yonent bi ñoo bokk ndey ak baay dégg nga lim la bëgg a wax rek mooy Ali ibnu Abi Talib am na ay jamono yonent bi moom la sampoon ca Yemen mu di fa àtte dégg nga la ngeen teg amma umaanun fa amrun kaana waaliyaha iqaamatu lxajji fi 9 li dil karami amma umaanun bu dee umaan nag benn dëkk la ca Yemen xam nga mooy capitalu Yemen tey fa amrun ibnu al-Aas kaana nekkoon na waaliyaha di ko méngoo moo nekkoon gouverneur ba Cheikh El Hadj Malick ne la iqaamatul xajji taxawe aj fii 9 ci atam juróom-ñeent ma ca gàddaay ga yonent bi daf koo méngale li del karami ñool borom tedd nga ja te mooy Abubakar radiallahu taala anhu mu ne la atam juróom-ñeenteel ma di xaj googu yonent bi aj ga Abubakar la jël jiital ko nga ne ko man de ko tedd ki ngay wax laa xamul mu ne la aanil atiqa rafiqa algaari munfiqa ma lihi ala albarri duna almanni wa saami aani lu ma jublu ci dil karam jama la wax ma daaneele ko way wi xam nga lu ma ci jublu man Maodo nga ne ko yow rek laay déglu mu ne la al atiqa ku rafet ka al atiqa ku yàgg ka ci lislaam nga ne ko man de xaw ma ko mu ne la kooka rafiqal gaari moo àndoon ak yonent mi ci xuntuma daj ca lu ne ba jaan màtt ko ca nga ne ko xaw ma ko de mu ne la kooka munfiqa maalihi moo dundale alal lañ yëpp ci yonent bi ak lislaam ci kum ko dundale alal barri ci aji baax ga di yonent bi doonal man ni te ñaaxu ko naan ko sudul woon ak taatiqa rafiqa algaari munfiqa ma lihi ala albarri duna almanni wa saami ani lu ma jublu ci dir karam al atiqa ku yàgg ka ci lislaam al atiqa ku rafet ka nga ne ko Maodo xaw ma ko de mu ne la kooka rafiqa algaari mooy ka àndoon ak yonent mi ci xunt ba lu ne dal ko ca nga ne ko xaw ma ko de mu ne la munfiqa maalihi ku ko dundale alalam lépp alal bari ci aji baax de te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doonal man ni ci lu dul ñaaxe alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi summa la yutbi'uuna ma anfaqu mannan wala adan dégg nga wa saami ak yokkat mosu caa yokkat 20 qalladaha alhaadi wa arsalaha مع العتيق وهاء ساق من نعم قلد تقلنا موي رانغالنا موي جوخنا كو مو جيتال
moom Aboubacar alhaadi aji gindi mbindeef yi ci gindi tegtal mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ashruuna ñaar fukki hadiya wa arsalaha mu yónni ko ma al atiqi ànd ak Aboubacar radiyallahu taala anhu wa saaqa jiital na moom ci boppam muy Aboubacar haa an juróom ci ay hadiya min naami ci juru kër watul mu daane la wa haa an saaqa min naami haa an boobu Aboubacar la yonent bi ñaar fukk la ko jox moom mu wut juróom yoo xam ne moom ci boppam moo ko fexe yóbbu ko dégg nga wa baada daaka aliyun kaana yatba'uhu baraatan qaari'an binnaasi daa xikami moom ngeen def de wa baada daaka gannaaw ba mu wéyee moom Aboubacar aliyun ibnu abi talib kaana nekk na yatba'uhu di ko topp ba dab ba mu demee nag moom Aboubacar aliyun dab ko qaari an muy aji jàng moom aliyun baraatan suuratu baraa binnaasi ca nit ñi daa xikami mbir mu muy boroom ak waare moom aliyun ibnu abi talib radda al atiqa aliyun xiina yalxaquhu ala nabi qaadiman is jaa daa sajami radda delloona aliyun ibnu abi talib al atiqa ku yàgg ka ci lislaam di Aboubacar al atiqa ku rafet ka xiina yalxaquhu waxtu wam ko dabee fekk yonent bi dafa yebal Aboubacar mu dem bara wàcc gannaawam muy baraatun min allahi wa rasulihi ñu ne nag loolu kat ak dañtalu la bu jóge ci yàlla ak yonent bi mooy yéefar yi jàmm jeex na seen digg ak yonent bi bépp accord bu signé woon na dagg ñu ne nag ku jege yonent bi na dem jàngi ko yonent bi jël Ali ne ko dabal Aboubacar mu dab ko qaadiman muy aji ñibbisi moom Aboubacar ala nabi ci yonent bi is jaa ba mu yëgsee ci yonent bi daa sajami mbir mu muy waroom ak jooy di sotti rongañ ne yonent bi lu ma def ba nga yónnee ba ma dem nga yónnee di ma dab fa qaala hal haadithun shay'un fa qaala lahu bal kaana xayrun wa daa amrun min alxakami Aboubacar ba mu yegsee daf ne yónni fa qaala mu wax moom Aboubacar wax yonent bi ne ko hal haadithun ndax dafa xew shay'un dara lu ma def fa qaala wax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lahu ñeel Aboubacar ne ko dara xewul bal li fi nekk kay kaana nekk na lii ma def te mooy yebal la ba nga dem ma yebal Ali sa gannaaw mu dab la xayrun di aw yiw rek wa daa loolu amrun mbir la min alxakami mu tukkee ca yàlla te mooy saar wu ñuy wax baraa la wàcce ne naa wax kenn mu dem jàngi ko te booba nekkoo fa ma wax Ali mu dab Cheikh Al Hadji Malick nag di la wax ci loolu histoire boobu inna ibna Hanbala yarwi daa bi musnadihi unzurhu fi awwali al-ajzaa'i taxtanimi inna ibna Hanbala naka Ahmad ibnu Hanbal Cheikh Al Hadji Malick nee na yarwi ma ngay soloo daa lii ma wax te mooy histoire bii nga xam ne mooy yebal Aboubacar ba mu dem bara a wàcc mu yebal Ali mu dabi ko di musnadihi ca téeram ba ñuy wax musnad Cheikh Al Hadji Malick ne boo koy seet unsurhu nanga ko xool fi awwalil ajzaa'i ca xaaj bu njëkk ba taxtani mi kon nga mànga xam salliyan ya ilahi wa ziyara abadan ala muhammadan al-mukhtar fil qidami inna man Hanbala yarwi